salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fas yéene am benn taxaw seetlu rek bu gàtt incha allah taala si wax joo xam ni jibee na si nit boo xam ni mu ngi askanowee tasawuf mu ngi askanowee tasawuf su ko defee mu am ñoo xam ni dinañ dégg waxam askanee wax ji tamit waa tasawuf te tasawuf ak wax ji bokkuñu laalewuñu nañ ci déglu tuuti incha allahu taala. naawuzu billah ñu ngi jégalu yàlla sax ci baat bi ñu wax suñu làmmañ yàlla dafa gag te bu moytoo moo indil ko yeneen gag-gag. wax ko ni ñëw parce que dafa gag yàlla dafa gag astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. ayna subhanallah astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. kon mbokk yi yéen a dégg wax jooju waaw nit ki ñu tuddee sang njaay moom moo wax jooju loolu maadallahi taala allahu amma yaquluun dafa gag maanaam lan mooy gag il faut tamit peut-être nit ñi jéem a comprendre lan mooy baatu gag mooy nit koo xam ni am na lu mu xamoon mu jékki-jékki fëttale ko wala mu nekk di jàngale wala di wax mu gag si mbir maanaam mënatul dem xam-xam boobu rëccu na ko en tout cas si instant bi mu toog di wax wala di expliquer kii loolu la askane yàlla xam nga gag kon moom gag fan la xamee la mooy gag parce que dafa am benn règle boo xam ne nit ki daf ko war a xam mooy lan baatu gag kii di sang njaay fan la ko xamee maanaam ci àdduna bi maanaam ci monde bi muy nekk di dund fii la ko xamee ci aalamul mulk bi ñu nekk gag mooy lan da ngay xool nit bu xamoon mbir mu jékki-jékki doon ci wax stoppé mu gag mënatul dem parce que dafa gag justement dafa bloqué mënatul dem xamatul dafa xamoon instant boobu mu gag xamatul loolu la jël mu askane ko yàlla te yàlla daf ñu teel a prévenir ci biir alquranul karim mu wax ñu ni que moom yàlla moom si boppam laysa ka mithlihi shay amul lenn lu mel ni yàlla laysa ka mithlihi shay yàlla waxaat ba tey fala tadribu lillahi lamthal bu leen dóoral yàlla ay misaal maanaam bu leen jël ay exemple di jël yàlla di ko nuróole ak mbir wala di ko nuróole ak lenn yàlla kon prévenir nañ yàlla daf ñu prévenir bu yàgg ci biir alquran fala tadribu lillahi lamthal lu tax fala tadribu lillahi lamthal laysa ka mithlihi shay ndaxte amul lenn lu mel ni moom moo tax mënoo ko dóoral misaal te gag ci nit lañ ko xam kon moom dafa jël loo xam ni ci maanaam nit lañ koy askane mu jël ko askanale ko yàlla te loolu képp ku ko def génn nga tawxiid naam parce que wéetaloo yàlla si xam bi mu xam yaa ngi dégg de te puisque xam melo la si melo yàlla yi kon bu xam xasee nekk melo ci melo yàlla maanaam diddul ilmi maanaam contraire xam mënatul nekk kooku day jomb si yàlla kon kii xam nga ni par exemple tey bu jàngoon rek téere bu mel ni Ibn Ashir yoo xam ni bu lay duggal lenn si tawxiid daf lay jàngal ñaar fukki melo yi nga xam ni kooku dafa war a jullit bi xam ko si yàlla mais ñaar fukki yooyu tamit dafa war nga xam ni seen contraire dafa jomb si yàlla te yàlla bokk na si biir ñaar fukki melo yooyu mooy kan al alimu mooy ki xam kon dëddul ilm maanaam contraire u xam mooy réer te gag réer la ko loolu jomb na si yàlla mustahil la dafa jomb c'est impossible si yàlla parce que yàlla xam maanaam xam yàlla mooy kii xam melo la si melo yàlla yi yàlla wax na la ci biir alquran wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi wala yuxiituuna amul lenn lu ngeen mun a peeg yaa ngi dégg de munoo leen peeg lenn rek ci maanaam ci li yàlla xam maanaam munoo leen ci peeg lenn yéen
illa bi ma sha lu dul lu mu soob rek yàlla mu neex ko mu may la yow ci benn domaine yàlla lay neex de mu peeg loolam yow domaine loolu yàlla mun na ko def lu nit yaa ngi dégg waaye gàkk nga jël ko di ko askane yàlla te loolu li ko yóbbee nit ki mooy lan li muy woote woo ni que suufiyanke bu mag la muy woote woo maarifatu billahi lan mooy maarifatu billahi baatu maarifa ci arab mooy xam waaye nag buñ la ne maarifatu bi xamee ci allahi mooy yaa ngi xamee ci yàlla loolu mooy maarifatu billahi yaa ngi dégg moom li muy woote woo ni que aarif la te li ñuy aarif li ñu koy taggee mooy al aarifu billahi kuy xamee ci yàlla te aarif billahi moom nitu yàlla boo xam ne aarif billahi la ci yàlla lay xamee kooku rek suñu sañoon mun nañu wax ne kooku du gàkk lu tax du gàkk parce que billahi ci yàlla lay xamee al aarifu billahi ci allahu lay xamee ndaxte yàlla wax ci biir alquran wattaqullaha ragal leen allah yàlla wa yuallimukumullahu yàlla xamal leen te yàlla ku muy xamal yow doo gàkk parce que sa xam-xam ci yàlla lay bàyyeekoo waxuma la yàlla de waaye ku yàlla di xamal du gàkk yàlla moom kenn wax lay waxam kon benn affaire am na nit ñi war koo comprendre waxu kii mu wax ni ak tasawuf jotewul aani be bokkuñu de lenn dara ba dara jeex mais tamit mu amaat beneen problème bu nit ñi war a comprendre fi mooy nit ñi di sóobu si yoonu tasawuf war ngeen comprendre benn affaire mooy lan ci biir tasawuf foog ngeen xam ni que li ñu woowe maarifatu billahi bokkul ak li ñuy woowe maarifatu shaytaan bokkul ak li ñuy woowe maarifatu firawna ndaxte maarifatu billahi mooy xam-xam boo xam ni ci yàlla lay bàyyeekoo kooku gàgg amu fa shaytaane amu fa wàll lu tax parce que ci allah lay bàyyeekoo waaye am na leneen nag loo xam ni moom maarifatu shaytaan la lan mooy maarifatu shaytaan mooy shaytaane moom mooy lëmasoo ak say mbir moom mooy jaxasoo ak say mbir mu lay inspiré yenn yi nga jàppee ko xam-xam naam yaa ngi dégg nga jàppee ko xam-xam dafa am benn nit ndeysaan shaytaane daf ko feeñu te xamul ni shaytaane la parce que nit ki dafa tëj woon xalwa di sikkër iblis feeñu ko ne ko lan nga bëgg mu ne ko man am xam-xam bu bëri di sharha alquran mu ne ko da nga bëgg sharha alquran mu ne ko waaw mu ne ko ubbil sa gémmiñ waa ji ubbi gémmiñam iblis tëfli si biir waa ji xëy pare dem bind tafsir boo xam ne junnee xaaj la yaa ngi dégg de junne mu jàllat maanaam ay tome 1 tome 2 tome 3 mu bind si 1000 tomes si tafsir alquran xam nga ko jàpp na ni am na xam-xam fekk ndekete li mu bind foofu yëpp ay musiba la parce que si shaytaan la bàyyeekoo loolu maarifatu shaytaan la am na beneen xeetu maarifa boo xam ne kooku maarifatu firawna la xam nga boo déggee firawna ne nit ñi ana rabbukumul aale man maay seen borom bi gën a kawe kooku nag moom kooku rëy moo fay yóbbu nit ki xeetu maarifa yëpp dafa am na nag ñuy am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo sóobu si yoonu tasawuf di dund maarifa yooyu jàppee ko maarifatu billahi parce que maarifatu billahi du wuute lenn ak tawxid te kii lu mu wax ni wax ju wuute ak tawxid la maarifatu billahi du wuute lenn ak li sharia jàngale te kii c'est clair net que li mu wax ni dafa wuute ak sharia amul nuñ koy jéem a comprendre bu ma kenn ne non waxin la foog nga dégg ko amul dégg dégg amu fi fii amul déggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy am dégg-dégg moo la ëpp dégg-dégg kuy am dégg-dégg moo la ëpp dégg-dégg waaw te musul wax ju mel nii mukk dayman abadan amul benn suufiyanke bu mus wax ju mel nii ñemewu ko waaye tamit fii ngeen déggaat benn affaire foog nit ñi xam tamit ñu def maanaam distinction diggante ñaari mbir benn mbir mooy nit ku ñuy woowee as-suufiyu mooy ki nga xam ni suufi la kooku soobu na ci yoonu yàlla dugg na ci yoonu tasawuf soobu ko topp njàngaleem respecté règle yi ba mujj doon suufi kooku suufi la léegi waaye am na koo xam ne ku ñu wooye mutasawwif kan mooy mutasawwif al mutasawwif mooy ki nga xam ni dafay nekk lu suufiyanke loolu mooy lan mun na di yër ay téere suufiyanke mun na dégg ay waxu suufiyanke mu jël ko di ko waxee mun na tamit moom si boppam yaakaar ni suufiyanke la fekk nekk ko pourquoi nekkul suufiyanke parce que respecté wul règle yi suufiyanke yi respecté yaa ngi dégg suufiyanke yi bokk na si règle yi ñu respecté bi si gën a fort bi si ëpp doole mooy respecté yàlla sopp yàlla
fonk yàlla ragal yàlla ndaxte tamit bul fàtte ne yàlla waxal boppam ci biir alquran yàlla dafa décrire aarifuuna billahi ci biir alquran yàlla dafa ni innama mooy lan min aadati xasir la innama mooy lii dong moo am leneen amul innama yaxsha allaha yàlla nee na lii am ba des lii rek moo am leneen amul yaxsha ragal na kan allaha yàlla kenn ragal ko kudul ñii ñan min ibadihi ci jaamam yi al ulama ñi nga xam ni ay way xam lañu jaamu yàlla yi xam ñan ñoo ñi xam mooy al aarifuuna billahi ndeysaan dafa am benn nit yàlla bu mag bokk ci salafu saalih bu tudd al fudayl ibn iyad dafa jàngale mu ne xawful abdi min allahi mu ne xawful abdi min allahi ala qadri maarifatihi bihi mu ne jaam bi ragal yàlla mu ngi toll ni xam yàlla am toll kon nga déggee si ne koo gis mu ragal yàlla ku xam yàlla la koo gis ragalul yàlla xamul yàlla yaa ngi dégg wax ji de mu ne nit ki ragal yàllaam mu ngi toll ni xam yàllaam kon plus sa ragal mooy plus sa xam yàlla di màgg plus sa ragal yàlla di màgg waaye koo gis ragal yàllaam tuuti xamal ni xamul yàlla lenn koo gis mu ñeme yàlla xamal ni xamul yàlla est-ce que man maa ko wax déedéet du man maa ko wax de alquran moo ko wax innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñii ñooy ñii ragal yàlla ku xamul yàlla mënoo ragal yàlla kon koo gis muy wax joo xam ni du waxu nit ku ragal yàlla xamal ni kooku xamul yàlla lu mu woote aarif nag léegi nit ñi nag dañoo war a comprendre nag am na loo xam ni xew na biir tasawuf ku nekk tasawuf bi ñëpp a ngi jug di wax ku nekk a ngi jug di wax woote woo xam-xam woote woo maarifa dugg na fii génn fële fekk loolu yëpp dara nekku si parce que maarifa bi njëkk dëgg mu ngi lale ci xasiyatullahi ci ragal yàlla waaye ragal goo xam ni dafa ànd ak màggal ragal yàlla boo xam ni màggal la àndal loolu mooy maanaam loolu mooy tasawuf dëgg waaye bokkul nag lu bari lu ñu gis tey Sénégal nit ñi di jóg ñii di fecc sabar yi jigéen ñi góor ñi di jaxasoo tama yi di tëb ñi micro yi ñii di wax lu leen neex ñii di wax ci yàlla lu leen neex ñii di wax ci alxuraan lu leen neex loolu yëpp du tasawuf loolu nag dafay tax rek mu am ay kuréel yoo xam ne ñoom dañoo yàgg contre tasawuf te xamuñu tasawuf lu mu làmboo buñ jógee ñu jël exemple yooyu noonu jël nit ñooñu au lieu que ñu jël ñu baax ñu xam ci biir tasawuf ñu joxe leen comme exemple waaye déedéet dañuy yàqamti nit ñu mel nii def ay faux pas yu toll nii ñu jël ko askane ko tasawuf dalee ko tasawuf loolu tamit xeetu caay-caay la bien sûr xeetu caay-caay la parce que caay-caay weesuwul nga xam ni que biir kuréel bii ñu woy tasawuf am na fa nit ñu jub am na fa nit ñu baax jàngale nañ fa jàngale bu leer naññ boo xam ne si charia la tege ak alquran non yooyu yëpp da nga koy bàyyi da ngay dem jël ay nit ñu dof ñu réer ñoo xam ni xamuñu tasawuf mosuñu dara ci yoonu yàlla amul lenn lu ñu mos lu bàyyeekoo ci xadara yàlla ba ñooñu ngay jël di leen jël comme exemple kon loolu dafay yomb trop loolu dafay yomb tasawuf du loolu tasawuf mooy lan li yonent bi jàngale innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq yonent bi nee na yàlla yónni woo ko ludul ngir mu ñëw mottali tedd ngay jikko yi fi yonent yi andi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ñëw mottali te nit ki bokk na si tedd ngay jikko nga respecté yàlla bokk na si tedd ngay jikko nga am xorma si yàlla ba yenn baat yi yenn kàddu yi doo ko jël mukk di ko yëkkati di ko teg si kaw yàlla subhanahu wa taala ndaxte laysa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir assalaamu aleykum wa rahmatullahi